Mollah Morgun tey Mollah Morgun dafa déçu ay sonkole yu bëri ak waa Pastef ñi ngi koy commencé di saaga parce que nee na yor na ay audio Adji Sarr ay audio Ousmane Sonko ak ay vidéo Ousmane Sonko ak ay images te Mollah Morgun xam ngeen ko lépp lu masaana wax preuve la téye ko. Mollah Morgun ba muy saaga jabaru Serigne Abdou Karim Mbacké di doom ci Serigne Fallou Mbacké dégg nga sëtub doomu Serigne Fallou akkan xawma sëtam muy saaga jabaram ñëpp naan ànd nañ ci Mollah Morgun moo raisonné yemuñu foofu de mu ñëw taf fi Viviane Ndour waxal ko lu ñaaw ngeen ne Mollah Morgun du waxantu mu génnee ay preuve ngeen ne Mollah du nit maa bëgg Mollah association rëbb dëmm bi nag jàpp na Sonko tey ci vidéo yu leer ay audio yu leer nag maay wax ak yéen de man maay wax ak yéen man Boss Dénégué ay audio yu leer ay vidéo yu leer la Mollah yore la Mollah Morgun mi yore léegi nag yéen yi commencé di génn naan non c'est pas vrai ay montage la kenn ci yéen gisul vidéo yi xamul sax nu mu demee ay montage la du dëgg Mollah lu fi mës a génnee dëgg la wala dëggul ngeen ko lu Mollah Morgun mës a génnee dëgg la ci yéen ku mu saaga kontaan ngeen bu saaga sëñ Muntaxa bëgg ngeen sëñ Abdou Karim Mbacké bëgg ngeen audio Adji Sarr bu fiitee mu génnee ko kontaan ngeen bu weeree keneen ci gouvernement bi kontaan ngeen tey Sonko la ñëwee ngeen ne du dëgg ay montage la yéen a neex réew maa ngi yëngu déggoo leen ma de réew maa ngi yëngu de yàgg naa leen wax ne leen Ousmane Sonko maanaam violé wul Adji Sarr viol amul mais ñam na nanu d'accord na ñam dafa am lu laxasu ci biir yu bëri yoo xam ne yéen xamu leen ko Mollah Morgun lim leen di wax nii bis bu ko tegee ci taabal ji ngeen xam ne yàlla julli rek la santaane Ousmane Sonko ban njariñ la amal Sénégalais yi lu dul conférence de presse Ousmane Sonko yëpp xam nga lan la maa xam Diallo dan maa bëgg a faagaagal Sénégalais yi dénk naa leen sama bopp samay étude dama ko arrêté dan maa bëgg a faagaagal Macky Sall yàq na réew mi xoolal Macky Sall lay tëjee Macky Sall maa xam Diallo moom du ko fàtte mukk moom lay ñaanee buy tëdd man damaa yaakaar ne Moussa Fall la ciy teg tàggatoog Bassirou Gueye lii mooy conférence de presse am mukk Ousmane Sonko taxaw naan la Sénégal nii lay doxee bu ma jëlee réew mi lii mooy avancement bi lii fi Macky deful dinaa ko def lii fi Macky def dinaa ko saasi déedéet Macky Sall rek mooy discours am Macky Sall di liggéey dafa tal ay wax 5 ans ngay wax ci nit faalewu la 5 ans yaa ngi wax ci Macky Sall wuyuwu la Macky Sall mos a def conférence de presse wala sorti ba tudd Ousmane Sonko léppam ci développement Sénégal la xanaa xamu leen ne Sénégalais yi coow lee fi nekk mais réew mi Macky kay doxal maay wax ak yéen de te xoolal li Mollah Morgun yore nii bis bu génnee candidat Sonko mën na koo dootu ko nekkati da ngeen a xamul li Mollah Morgun yor rek man mag du ma wax dara du ma génnee dara du ma wax dara damay toog jàpp sama bopp mais li mu yor moom bis bu génnee candidat du am kooku kay leer na parce que même bu veyeluwul sax yenn yi boo ko gisee ci nit ki mais mënoo koo nangul candidat règlement yi mi ngi ci bind nañ ko ci ça rien Ousmane dafa juum Ousmane Sonko daa juum waru woon a dem soit de body de massage mënoon naa yem ci geresu yeew yi rek rey yeew yi ba mu set siddi leen téye geres gi denc ko di ko ci diw loolu rek doy na wala mu simmeeku woo ñaari jabaram mi ngi ñaari soxna simmeeku ñu maase ko lu muy def suwet buti lan la fay def lan dafa weeree massage boo ko soxlaa feebar da ngay am nga ñaari soxna woo leen ñu damp la tegal geres gu tàng jër teg ci ay musuwaar ñu damp la ba nga nooy looy wut suwet bëre lan nga fay wut yéen daal Mollah Morgun bu daan toroxal doomu aadama yi da ngeen di kontaan tey mi ngi ci Ousmane Sonko ngeen mer nee na mi ngi ay audio yu Ousmane Sonko vidéo yor ay image yu leer naññi te Ousmane Sonko bu génnul wax fii ak semaine mu vulgaire yëpp te ni mu daan tegee ñenn ñi la koy tegee wax ji leer na foog naa dégg ngeen ko de li Mollah Morgun wax lépp a ngi cama paas bi te nag dafa am fu mu ko teg maanaam wax ji moo bëri ci réew mi mais réew mi Macky Sall la koy doxal yéen ay saaga ndey Ousmane Sonko defu fi dara lu dul créer entreprise saaga ndey
ku wax Macky daa baax ñu saaga la ndey Macky daa tabe ñu saaga la ndey Amadou Sall daa baax ñu saaga la ndey Aliou Sall daa baax ñu saaga la ndey Marième Faye Sall ay sama yaay ñu saaga la ndey saaga ndey rek entreprise su créé saaga loolu Ousmane Sonko réussir na ko mais njariñu réew mi amu ci accès parce que mënut a réussir loolu xoolal président Macky Sall ni ko kilifa yi bëggee ñëpp ko bëgg kilifa diine yi lu mu leen wax ñu def ko barki Serigne Babacar Sy ndax ak yaroom ak maandu gi mu weer ak yaroom xam nga ne Macky Sall dem ay suite beauté naan dama soxla massage dinaa am benn challenge bu ma def léegi bu ma coupé live bi dinaa def benn challenge xam nga si meeku woon naa bay waaj dem discothèque mais dinaa def benn challenge boobu 2 millions laa ci teg man maay teg xaalis bi 2 millions man Macky musuma jox dërëm ku jege ma ko maa jox dërëm mais réew mi moo ñor dëgg rek laay wax yéen xam nga jeunesse su Sénégal ngeen di xeex man ëllëgu Sénégal laay xeex te gëm naa ne Ousmane Sonko day yàq Sénégal parce que day yee fitna kaay leen ñu xeex kaay ñu rayante kaay leen ñu def nii mi ngi nii dem suite buti vidéo yaa ngi ci yoon wi nag di fuité ak audio yi man du ma teg du ma génnee mais da ngeen a yëgul la xew rek barki Serigne Babacar Sy bu ngeen xamoon la ma xam yéen xam ngeen ne Mollah du waxantu Mollah moo gën génnee na fi lu ne su ngeen xamoon la ma xam yéen ñëpp ni ngeen def billahi selen si bii di ñëwaat 2 millions lay teg bi may def léegi nii bu live bi daggee 2 millions lay maye 2 millions francs CFA moom laa leen di may mu nekk 2000 euros 3000 déggu leen ma de wax ji moo fi nekk mais réew mi Macky Sall moo koy doxal réew mi Macky Sall mooy doxal réew mi gars yi ñoddi rek mais ku dàq politique Macky Sall amul man faraluma kenn mais damaa bëggul ku yee fitna di dem ay suite beauté di massage yow Sonko ba ngay dem suite beauté kan nga woo yow àndu kenn yow rek yaa àndoon di yolli ak sa garde corps dem li ma jaaxal mooy menace de mort foo waxee ci Sonko ñu lay menace de mort bàyyil sunu président bi Sonko waroo koo xas sunu bakkan nañ ci teg moo ñu gënal sunu yaay moo ñu gënal sunu papa xanaa yow la gënal sa yaay ak sa papa yow boo lekkee doo am loolaa boo dayee doo ndékki boo reeree doo añ yoroo dara mënoo tëgg say doom ba dara ne ci nga naan Sonko ñu gënal sunu ndey Sonko ñu gënal sunu baay sama jëmm ji laa ko jox sama bakkan bi dama jëbbalu ci moom Sonko mooy sunu kurus kii dem suite ba tey ñu tapp ndigg li noddanti ko ba mu wow mu am fa ay daanu vidéo yi di waaj a génn nga naan mooy sunu président wak sa tat bu ngeen xamoon li ma xam gis nga bu ma xamoon bu ngeen xamoon li ma xam Sonko la yëpp ak Pastef yi nii ngeen di def da ngeen naan mais man damaa weex dunq moo tax du ma wax du ma divulguer damay noppi rek damaa weex dunq man damaa weex dunq coow li moo fi nekk mais Sénégal fii Macky Sall la ko yor dama ne képp ku bëgg Macky Sall bindal ma ci commentaire yi Macky Sall 2024 damaa xool ñaata commentaire ñooy bind ku bind Macky Sall 2024 am nga 50 000 Macky Sall 2024 commentaire yi laa wax de Macky Sall 2024 50 000 la yéen réew mi ay wax da ko yor Macky Sall 2024 yéen ñëpp wéef mu gaaw damaa bëgg mu fees ci commentaire yi lii doyuma de na ànd ak kër na ànd ak ay kër Macky Sall 2024 na ànd ak ay kër na ànd ak ay kër laa wax na ànd ak ay kër Macky Sall 2024 kër waaw kay nii laa ko bëgg nay ruus xoolal Sénégalais yi xam nga ne nii leen bëggee Macky xoolal Macky ni mu amee doole ci réew mi xool leen Macky ni mu amee doole ci réew mi xool leen lii waay xool leen lii Sall ngaari xam nga ne yow doo dem fenn naan da ngay maase wu ji xool leen lii xool leen lii ngeen ne Macky amul ay nit 10 000 personnes ñoo may seetaan ñëpp ngi bind Macky Sall 2024 10 000 personnes ñoo may seetaan ñëpp a ngi bind Macky Sall 2024 aca Macky Sall 2024 yi xool leen photo leen lii waay réew maa ngi daanu ma ne ko réew maa ngi yëngu du dëgg réew maa ngi yëngu du dëgg man
Ousmane Sonko du ma ko manqué de respect du ma ko saaga mais man bëgguma nit kuy yee fitna kaay leen ñu xeex kaay leen ñu reyante yow ba ngay maase wuju àndu kenn dem def sa bànneex am say daanu di ko fajee ay xeex buñ la tuumaalee lu dul dëgg demal ci procès bi nga teg lu leer mais demoo procès génnoo lan ngay wax dan maa bëgg a faagaagal sénégalais yi dénk naa leen sama bopp génn leen te yàlla tax ñi ngi may faagaagal lii ñu bëgg lii Macky Sall bëggee Macky Sall lay ubbee di ko tëjee maa xam Diallo lay tàggatoo dugal Bassirou ko ci digg bi joxe loxoom ak Moussa Fall loolu rek ay kii yëm Moussa léppam xoolal conférence de presse am yëpp Macky Sall la moom lay tëjee tàggatoog Bassirou Gueye moom daal leneen amu ko développement Sénégal dara wax leen ma Sonko lan la def Sénégal lan la Ousmane Sonko def Sénégal Barthélémy Dias xool leen ko mooy maire de Dakar dem leen xool Barthélémy Dias li mu liggéey maire de Dakar dem leen xool Barthélémy Dias la mu def Dakar Ziguinchor na mu mel xool leen Ziguinchor na mu mel te mooy maire Ziguinchor amul dara lu mu créé développement lu jëriñ Sénégalais yi dara lu du dossier kat boo xam ne nii laalante boo xam ne ni mu yàggee man laalante 30 secondes la dossier bi léegi mu dem ba 5 ans waaye kenn xamul lii lan la ci ab daanu waay dossier bi daanu boo xam ne ñi ngi bëgg a dee dossier bi de léegi mu mat lii lépp Ousmane Sonko bu demul woon Sweet Beauté du dal Sénégal 14 morts dee nan ci lan Sweet Beauté ak massage rek 14 morts dee looy maase wu Sénégalais yi da ngeen a waxul Ousmane Sonko dëgg boo bëggee nekk kilifa ne da ngaa bëgg a doon président wutoo dara ay Sweet Beauté sa yaram day métti da ngaa feebar da ngaa bëgg a maasewu ñaari soxna nga yore nan waxante dëgg boo si meekoo teg qualité tàngal sa morso boo leen tegee ñu futtu la ba nga mel ne deru jaan looy wut Sweet Beauté waxal ne kay da ngaa demoon def wut dara rek looy def Sweet Beauté lan nga fay def ñaari jabar yaa ngi moom looy def Sweet Beauté loo fay def Adji Sarr ak loxoom ñu wow yee di mel ne matt mu fanaan sa jabar yee ko gën a nooy wax loxo man loolu leer na ma loo fay def defoo fa dara dama neen réew mi wax ji moo bëri mais Macky Sall la yore réew mi Macky kay doxal yaru na waxam bëriwul ànd naag dal teey na du saaga ndey du woote fitna moom daal day tokkul di liggéey rek yéen a ngi wax muy liggéey rek xoolal Macky Sall ni mu def Dakar image yi damaa tiit ak maa gëj Dakar 2019 laa fa gëj mais ba maa gis image yi kontaan xam ne Almadi ni mu mel xoolal Dakar mu liggéey ko ba mu tas xam nga lan mooy soxor yéen a ngi topp naan waaw Macky Sall Sonko daa bon Macky Sall daa bon xam nga kan moo bon Sonko xam nga lu tax ma ne leen Sonko daa bon parce que Macky Sall liggéey Sénégal ba mu mel ne Paris yow ngay woote xeex te xeex bu amee nu muy demee dañuy sànnante taal ay puno yàq osan yi yàq la fa Macky Sall liggéey lépp loolu moom mooy soxor bu ko defee ñu ñàkk xaalis boobu commencé waat à zéro loolooy bon dëgg à zéro la ni commencé waate Macky yore réew mi dama ne la réew mi Macky koy liggéey wax jee bëri rek wax jee fi nekk rek du dëgg saaga ndey moom mën ngeen ko moom loolooy seen liggéey dañ leen koy dàkkate la saaga ndey Sonko de bu nekkoon président moom mooy jiite entreprise su saaga yi après commissaire de daal di indi benn saaga kat def ko ministre des saaga ancien bu mbër ministre de l'extérieur ancien saaga kat créé leen teg tubaab bu wax ñu leen fokk yu sa mange maa daf fakam berchon saaga rek yorul am réew Macky Sall la yaru barki yàlla Macky Sall dal te tey Marième Faye Sall lu ne Mollah Morgun wax na ko ci ngeen kontaan ci moom génn na fi soo Macky yegg ko lu ne wax ko lu ñaaw wax Marième Faye Sall Viviane Ndour doomu sëñ Abdou Karam ñëpp ànd ak moom indi fi ay audio ñëpp naan Mollah laa gëm Mollah Morgun tu nit Mollah téye réew mi adduna bi Mollah la ni seetaan Adama xewi nga ñëw na ci Ousmane Sonko nag yor ay dossier téye ko amee vidéo yu leer naan ni ak ay audio ak coy photo lu ngeen di wax montage la dañ koo monté du dëgg pourtant da ngeen a yàgg wax ne Mollah Morgun musta fen Mollah Morgun lu mu wax dëgg la wala du noonu Mollah Morgun lu mu wax dëgg la lum ne yore na ko Mollah Morgun musta fen looloo doon seen wax de wala da ngeen a bëgg